ak Rafah TV ñëppay dañ agréer di ci am mbégte rek ndax fii day bërëb boo xamante ni ñu ngi nii jàkkaarloo ak fi Cheikh Ahmadou Bamba feeñi jamono matul téeméeri mètre ñu ngi nii jàkkaarloo ak fii Mouhamadou Abdou Khadir taaw Sëñ Tuubaa tëdd matul téeméeri mètre ak rakkam Soxna Fatima matul téeméeri mètre armée lu bàpp gaa ñi matul téeméeri mètre ñu ngi nii jàkkaarloo ak barabu Maam Mor Jaara matul ñetti téeméeri mètre ak barabu Sëriñ Mbusoobe ak barabu Mouhamadou Abdou Khadir ak barabu Mouhamadou Yadali doomu Sëriñ Tuubaa ak Mouhamadou Abdou Khadir doomu Sëriñ Tuubaa kon man dama masa compte ñuy def ay activité folklorique ci bërëb yi xeex nañ ci nag lu yàgg mais suñu borom mi ngi koy door a dogal bi mu koy dogal it ñu am ci mbégte ndax mbégte li mooy Sëñ Tuubaa Cheikh Mamadou Muntaxa moo ñëwal wax ba ci maire wax bëgg-bëggam bëgg-bëgg boobu nag mooy bi mu fekkoon ñun ñu bëgg ko muy def fii bërëbu Sëñ Tuubaa ñu ànd ceeg moom nag yàlla dogal àddina bépp rawatina waa Mbacke doon lu ñu yàkkamti woon ñëpp jóg jàpp ci club olympique bi fi nekkoon bi nga xam ne ñoo lañ ko immatriculé seen tur ñëw sëñ bi joxe seen kàddu wax dëgg yàlla dox ci doxin mu rafet dëkk bépp it dëgg yàlla yàkkamti woon lii ngir Sëriñ Tuubaa amoon fépp kër am fépp ay kër wante fii ci Mbacke amu ko fi kon rawatina bërëb bii nga xam nekkoon na fi ñu delloo si waat ko joxaat ko sëriñ bi kon yëfam lañ ko delloo waaw di sargal nag waa koñ bi ndax lii tax may sargal waa koñ bi fii kër Sëñ Tuubaa la woon bi sëñ bi demee Daaru Salaam mu joxoon ko sëñ Modou Fa Jamaña ab diir sëñ bi xamal ko ne ko bu ma sañoon bërëb boobu ma la bàyyi woon ab lamp di fa tàkk mu jël taalibe bu mag sëñ Modou Fa Jamaña indi ko dëkkal ko fi ñu nekk fi ci conditions yi metti wante ñu dëggal bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa boobu wéet fi lool dem nag ba Sëriñ Tuubaa ñibbi si waatal boppam andiwaat sampaat boppam këram kon maa ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax maa ngi leen di ndokkeel bu baax xam ne fa ngeen doon xaar sëriñ bi fekk si na leen waaw di leen sargal di ñaan yàlla it liggéey bi sëriñ bi yëkkati jox ko njabootu sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridina bërëb bii nag maanaam sëriñ bi nekkoon na fi te li taxoon mu xat fi ba dem Daaru Salaam jëmmi maam Cheikh a taxoon ngir xatal guñ ko xataloon ngir jëmmi maam Cheikh sëñ bi préféré ànd ak maam Cheikh génn bàyyi leen dëkk bi moo tax sëñ Moussa Ka ne am na loo xamante ni làmmiñ di ko laal am na loo xam ne dees na ko misaal waaw moo tax nag kon dees na ko misaal wante làmmiñ di ko laal kon nag du hasard sëriñ bi joxaat njabootu maam Cheikh ñu tàmbali liggéey bi. xam nga bi coow jógee kilifa bu coow jógee day dal bàyyi ba xol yi dal mu waxtaan ak njabootam bi loolu amee bàyyi nañ ba lépp dal ñu waxtaan bi ñu waxtaanee it ñu ne nañ ànd dem ci stade ba léegi nga xamante àggagul maanaam aménagé ko bu dem àggale fa activités yi bu ñu fa àggale activités yi incha allahu rabbi ñu fexe ba ñu àggale deuxième phase bi jàppale naa leen bañ aménagé bërëb ba àggale activités yi jàppale naa leen tamit ba lañ soxla woon pour activité yëpp àgg mu mën a sotti def nañ ko te it fexe nañ jàpp nañ it wax nañ it fu ne jaar nañ fa ba njiitu réew mi le président de la république joxe na ndigal pour ñu àggale ko ba jàpp naa ne fekk fukki fan matériel yi dana commencé wàcc foofa pour liggéey bi mën a démarrer ndax entrepreneur bi woor na ma ba disposition yëpp jël nañ ko. dañuy sant yàlla bu baax ci barke Serigne Touba bi nga xamante ni li Serigne Touba bëgg am na
wante it li nga xamante ni moom la askan wi muy ndaw ñi doon jooy it saafara lépp ci barke Sëriñ Tuubaa